طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آماني كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوحد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين بوكي يدغلو تي ريزو سوسيو يي نيغي نيو نييب كين كو نيك تي تورام اك سانتام دي ديلو سي وات تي بنين نيميرو بو بيس موي نيميرو 20 بو مود عامتان di waxtane leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jaar jaaram mais di waxtane aussi actualité nationale et internationale xana di continuer rek di rafetlu xetum message yi nga xamantene ñing kay jot ñaan yi tamit excitant di delo aussi ñepp ñi ñaanal ñu leen di delo yalla defal leen yiw yalla yëkëti leen ndamal leen aussi fi ñu nekk ci barki gën fi ndef sallallahu alayhi wa sallam borom xam xam yi dañuy faral di wax ne wax bi jitu su woro ak wax ba ca top ñaari wax yi dootuñu am solo ka wax kay moo nitewul moom moo aajoo facc ngir mu mën a xam ban sentiment mooy dëgg si moom moo tax balaa ngay wax ne nit baax na dangay wala bon na da ngay xool ndax wér na ba noppi di nuyu ñi tëdd ci l'hôpital yi di leen ñaanal wér ñi caabi it féete ginnaaw di leen ñaanal si lu gaaw ñu dellu seeni biir njaboot si barki yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu it suñu benn wëlëree wu baax di Serigne Bamba Diop di sunu xarit lool ci réseaux sociaux yi mësuñu sax joxante loxo waaye yàlla boole nañu ci xeetu encouragement yi ñuy yónne ak xeetu massawu yi ak xeetu félicitations yi di ko nuyu bu baax di ñaan aussi yànn yàlla sàmm ko di nuyu sama benn xarit ak particulièrement wala en général sama xarit yi ma jàng nool yëpp lycée Mixte Maurice de la Fosse fi ma defee 6e lycée ba première di fàttaliku saa yu ma daan jàngi 15h dama daan gàddu boolu añu suma maam Adiasatou Dia yenn yàlla yërëm ko yàlla def leer ci moom ca fa mu tëdd daan jël rapide fay fukki dërëm bàyyi koo ca HLM
mo bayima poste Médine ma déposé fa agn ba djel bolou demb ba ñu raxas ko ma ëmb ko défaat ko ci sac bi may jàngé dawaat gaaw poste Médine jëlat fa rapide wacc sam priba dox dem école lycée Mix Maurice de la Fosse ay at ñu nekké lolu motax ko xamul rek moy jël kadom di wax way jaar jaar bu doy war am nañu ko ci anam yu bari mais lepp mi ngi mussal lalu ci ñuy xex injustice té duñu ko mussa bay Ibn Abbas dafa wax né bis penc neexayu aduna wala bende aduna da fay taxawé ci forme ben jigen bu magget ñaaw raklu bañi tasaro melni lu fangé mutilim yaram bi fess del ak deut xet gu yes di genn ci mom ñu wërele ñukay wërele ci biir nit ñi di len laaj ki kan la doomu adama yépp di wax ne xamuñu ko kenn ku ne di ñaan yan nañ yàlla dimbali ba duñu xamante ki aussi ba mukk ñu tontu leen wax leen ne kii mooy neexaayu adduna moom mu doon bende adduna moom mi ngeen daan tagg di ko xëccoo mu jaraloon leen reyante saa su ne te doomu aadama daan jànkoonteel ak moom neexayu àdduna mu jaral ko daw mu jaral ko reyante mu jaral ko parfois aussi taxaliko ak sagom ngir jot ko ak boom ñi nga xamante ni dafa mel ni adversité dafa lalu woon seen diggante te au final résultat bi muy joxe amul daraay njàmbaar bu ciy génn wala daraay ndam lu ciy génn lu dul sax soo xoolee ba ca biir dafay dem ba di gën a nësaxal xol moo tax nga xool doomu aadama su fekkoon déception rek mooy dund si xolam dafay dal di nekk être humain bu puissant ndax du xam leneen lu dul loolu du yëg leneen lu dul déception wante le fait que déception ak espoir di alterner si xolam moo koy rendre faible à tout instant di ko rendre fragile alternance boobu mooy maxal xolam pour preuve dañu lay yëgal léegi ne sa doom mbaa sa soxna mbaa sa sët am na doom nga mbégte mu rëy di ko savourer sa xol sedd sa kanam yànj di nees nesi similak saa la ñu indil la beneen xibaar ne la sa waajur mbaa sa doom mbaa sa sët mbaa sa yaay jaañu na sa naxar fëgg sa bunti xol du xaar ñu ubbil ko mu dugg dejjiti bànneex sànni ko si biti fees dellu sa xol yooyu le di constituer benn trafic si sa biir xol ñoo koy màggetloo di ko maxeloo def la nga impuissant ndax instabilité yi la sentiment yi di plonger saa su ne te mënoo si dara su bëggee dugg si sa
ci sa xol, xamal ne bañ mi ngi si wet gi. Su xalaat bëree si xel mi daal di leen jébbal xol, xamal ni bijaaw soreetul. Xoolal ñaari jëmm yi, kiy tee mer si xolam ak ki dul jàpp mer. Kiy tee mer foo ko fekk kanamam day mel ni kuy doog a yeewu te sëlmuwul. Ki dul tee mer foo ko fekk kanamam dafay nes nesi, moo tax nit ñi bari te wute. Yenn saay nit am junniy nit ñu ko wër te nite wuñu, bay mat benn nit. Yenn saay nga am benn nit kot mu représenté junni nit, ndax mat ak mate àdduna gi yàlla rof ci moom. Yenn saay nga gis benn sëriñ mi si benn périmètre 3000 mètres carrés, wala lu gën a yées loolu, taalibe yi dar ko di tëpp, di dal, di yuuxu, di saliru. Ñeneen ñi di wax puus leen, dandu leen, toog leen, moytu leen, may leen sëriñ bi mu jàll. Yow nga analysé wax ne lii yépp pour lan? Daw bi lan la? Yuux bi lan la? Indiscipline bi lan la? Te yàlla mi ngi bëgg lool discipline ci lépp. Ba si ay malaykaam wal malaku safan safa benn kilifa aada dafay dimbali fu mu toll benn kilifa diine ci wàllu wu ne, si anam yu ne. Ba bis jot rek mu dem seeti kilifa diine bi, taalibe sëriñ bi fees dell si mbedd mi, naka mu dugg ñu dalal ko, tatagal ko, seedel ko ay jëfam yu baax yu mu dëkkee wesaare si ñoom. Ñu ñaanal ko mu jóg di dem, ba génn ñenn si taalibe sëriñ bi di ko yuuxoo. Kilifa aada bi ànd ak dal daal di yeweeku si jàmm. Naka la ko sëriñ bi yëgee? Mu daal di jàkkaarloog taalibeem yi, ne leen ki fi jóge léegi wan ngeen ko ñàkk ful gu nekkul si man, wan ngeen ko ñàkk fayda gu nekkul si man. Yóbbaale na doya di bu ne si yéen, ak mata di gu ngeen làmboo, des di tedd si sunuy gët, di jàmbaar si gëtu ñi nar a dégg li fi xew. Yéen a sew, yéen a di mbooloo mu matul benn jëmm. Li muy finde rek mooy ñàkk bi doomu aadama di ñàkk raisonné li mu koy jural. Dafay mel ni à chaque fois muy dem di renouveler wu, mel ni bébé bu ñu war a di defal couche, ndax ñàkk bi mu ñàkk raisonné ci àdduna, alors que sunu borom moo ko demandé muy utiliser raison à chaque fois que dara di xew. Te ñàkk raison
da fay indi nit da fay tedd di ñak raison da fay indi nit du am pouvoir ci jëmmam té nit su amul pouvoir ci jëmmam mën te comprendre né jam rek la bu mënul bopam dara su nit yoré ngor suy waja daanu da fay gëlem kenn du ko mat adversaire aussi da fay waxé ak arrogance da fay feñ ci kanamam yalla diko setan te yalla du ko tanal adversaire ndax yalla ki muy samp mënta nek adversaire kenn da ngay xey rek mu dan la do gis fenn fu mbayiko du lay bet lay don ndax mbeureum ci siru ndam lañu kay wajale ci xolu ndam lay dani motax damay jaxlé lol suma déggé président Macky Sall di wax né amul adversaire politique pour 2017 mais heureusement bi mu waxé né amul adversaire politique pour 2017 ndax un adversaire politique la plupart du temps yow mi nek ci palais bi ya kay tayel sa bop sur mesure ndax ñak ko topoto ndax ñak diso ak mom té mom lepp lo xamantene ya ngi kay def pour jëmele liñ la jox kanam ci xibaar yi rek la kay yeké koku soko boléwul ci sa dara impérativement da fay nek en face de toi ndax yow ya ko tan au lieu mu nek ci ñi lay jappalé ci sa liggéey mais ya tan mu nek en face de toi ndax ni nga doxale sa digënté ak mom wax jojo président Macky Sall di wax ni jamono ji ku am nezigul xam nga ne Abdoulaye Wade dan na waxé nonu avant 2012 mais gis nañu li xew finalement yalla nak il est silence ses actions aussi mi ngi leen terelé ci silence fani ñu genn Sénégal Mauritanie ak Mali dañu jéki jéki rek coupé ndo courant yalla borom yi xel yi lay waxal mo am borom yi sagar ñu melni ku kay woyé dof bu may ñew dima sét yenn say ñoo tan waxtan bu yagg mune ma xam nga lan mo provoquer coupure bi amon ci ñetti dëkk yi mané dédét mune mo nitu yalla bu mak mo laal ben touru yalla bo xamni ëpp na 4 siècles kenn jëfëw jëfëndiko ko mu yëngal lu bari ci ñetti réew yi tracé ben canal kilifa diiné bu mag nara wuy ji boromam du yagg makoy laaj nitu yalla joju kan la mune ma ben gardien la ci ben immeuble sangam may top lolu dem ba ci immeuble ba sen gardien bi mu dajale ay desitu nit diko lek waye nak aye bu tedd bi delu ci wacc man simahum fi wujuhihim min asari sujud ma nga leer nañ dal nak dal ci limi def
nga xamantene dafa mbubbo rek métier bobu muy def motax yalla ay mystèream mi ngi fune fune ñan yalla may dégg rek ci barki gën gi mi ndef sallallahu alayhi wa sallam ben kilifa domam bu jigen dafa ñew ci mom ne ko bay gis na ki ma bëgg bay bi ne deun ba ci yag ne ko demal fi ay fukki fan dina la tontu bi fukki fan yi jalle bay bi woluko ne ko dom fo tollu ci li nga waxon mu ne ko bay yow rek lañi deglu nopi nañu bu yag bama lako waxe bay bi ne ko dina la maye ci ñaari condition bi ci jitu moy suma la maye fa ngay dé ci sey ba amul muñ bay waja dé muñ ba dé rek nga fexé ba lila neex ak lila naxari dekk sa bir xol té duñu laalé laalé mukk bi ci top moy sa yo fayé bama yek ko sa yaay daf may abal kër gi xale bi ne bay bëgg na naka non ñu tak sey bi xale bi sey sa yu sey bi jaxaso rek ba mu tak ay bagasam bëgg dem su xelam démé si yaayam rek ak li bay bi waxone mu tekki wat ay bagasam yenn say sax ndeysan bay bi yek sey bi jaxasona mu wo xale bi ne ko deg na da nga joté wat ak sa da nga joté ak sa borom kër xale bi ne ko bay mukk musuma joté ak mom ñi ngi ni nek ci suñu jamm so bëgge sax ma pass lako bay bi ne ko deet baxna bul fatte kaddu yama la yebé won rek binday gi ne ko est ce que tolon nga ci dimension bis bu fayé nga genné ma sa kër mu ne deet waye comme xalé yi sen sey dafa yolom légui so len tégalul ay condition yu drastique similak sala mën nañu genn ci lañu dugg mota ma tegal ko condition bi ndax xam fi mu la tollu te mu bañ sa tumuranke te xam na ni delu ci wacc kër gi mo nara nek sa tumuranke motax mu nara moytu lol motax mu nara muñ ci sey ba mu nek lolou xetu jangale la mbokk yi ñu eggale wat suñu waxtane taru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mangi yemon semaine dernière ci ñetti leer yi daan dajé ci putam bu tedd ba limay netali ci yonen bi sallallahu alayhi wa sallam du kenn ko mako netali adedet toguma yit aku fekke ba nopi netali ma limay wax lumay dundu la te jëluma si ma samba mbama demba témoin yonen bi sallallahu alayhi wa sallam mën na autoriser ñu netalil ko façon yi dundam te li may wax aussi manqué assumé à 1000% ci li may yek ci dundu yonen te bi sallallahu alayhi wa sallam li lenen la fi rek ngay gis nak ci suñu rew ne kenn du yonen bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi ne zeum nga ne kenn du serign diw nit ñi di sey di yuxu di beurangu di joy bonul sax ndax yaangi wone sa comportement serign
bis penc su jakarlo e mom tamit ak gën gi mindeef fofu serign amatu fa ñepp talibé lañu ñepp talibé kan sallallahu alayhi wa sallam khayru khalqillah abul khasim sallallahu alayhi wa sallam mom moy ahmad moy muhammad moy mustafa moy taha moy yasin borom bagn yu rafet yi wex tal ba melni perkal len nagn melni jant tas te bendu lalante ak morom ma leer yi nak di fa jaar ben par ben di genn ci digeunte bagn yi ñu circuler ci digeunte ay bagnam baatu yonen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa neexon nelem barkel sedd kaddom di apaiser soko degluwan muy wax sa xel du dem ci doomu adama ci yalla lay dem directement imaginer len malaika ici seni dayo ak seni puissance sikimu yonen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taru won lol melni coton buñu traité ba nopi melni luñu peñé té peñé du fa jaar ndax karawam talibem la won duñu tass fo len fek ñi ngi respecté kenn ku né yoonu moromam amon nak fuk ak juroom ñaar bi jaaw yu guddu yu wex tal ak ñet yu ndaw comme ni mu mel ci karaw bopam mu nek 20 ci sikim ba nek 20 ci karaw ga ci kaw muy 40 nga dem surat taha muy surat 20 nga dem ay 20 nga deg ni muy indé yenen tibbi ak sallallahu alayhi wa sallam ak mamam adnan ñaata nit ño dox sen digeunte 20 personnes la digeunte sallallahu alayhi wa sallam ak adnan 20 personnes ño dox sen digeunte losu yenen tibbi sallallahu alayhi wa sallam dafa rafeton djubon xoc melni un broc d'argent am ay ndombay bat melni ay tien wurus yu sew yu am jama lañu ci sanni ñu teglanté de nouwa dafa melni aw plateau massé ak biram bir bi amon ay abdominaux yu taru ben bu ne amon code de signalisation loxo yi noy newaten ba nopi sedd soko musan nuyu seddayu loxom bu tempéré bi da fay dugg ba ci sa bir yaram yep motax sa bay dan wax ne nuyu yonen bi sallallahu alayhi wa sallam melna dañu jël sa loxo rof ko wala ñu xoj ko ci boutelu liskolagn gu sedd sedday bu tempéré ni bir loxo yi noyé won nonu le soufu tankam noyé won aussi doxam dafa dan feñal personnalité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fessel ay jikom fessel teddangem doxu yonent bi dafa gawon ba nopi raffiné mu melni distance bi
dafa dan réduire aussi kanamam mu melni dafa nek ci ben pente suy dox suno piwan mom sallalahu alayhi wa sallam da nga yek dignité ci mom ak humilité danul won teklé ay tankam mom sallalahu alayhi wa sallam su dan wax ngay gis personnalité ak leadership bi dan genn ci mom da ngay lox té do ko tay dafa amone éloquence dafa melni won ay pèru jama ño dan genn ci gemign gi am esprit bu structuré su dan wax du guen mok mom sallalahu alayhi wa sallam ci angle sujet bu mu traité ndax mission la nek mom sallalahu alayhi wa sallam te ku nek ci mission da nga am objectif am cible war len atteindre dans un temps bien précis mom xamone na ne temps wam 23 ans la même biñu ko assiéger ci Makka da fa continuer dawa bi mu nekké won ndax lolou dong mo don mission ci kaw souf sag nañu ko xagn nañu ko gañ nañu ko waye mësta jog ci dawa bi mu nekké won ci sen soko musan sen mom sallalahu alayhi wa sallam dafa sopulu su la jégué nak nga bëgg ko lool té doko bëgg do bëgg taxaliko ak mom ndax neex dëkkal bi dund ci mom soxo gisan li ngay ñëk am envie moy servir ko moy don talibem bok ci ñi koy déglu am envie confié wu ci ci mom ndax kanam gu ubbeku kanamam dafa dan dalal naqar jox ko fa nek defar ko ba nopi tabal ko ci banex doomu adama mi ngi indi khalatam ci variation du temps moy indi gis beug min bagn wala gis beug dess di beug fu mu jaar ba dem mom sallalahu alayhi wa sallam xetam da fay dess xale bu mu musa lal sa bop parfum wu yaramam dess ci sa yaram yep ay fan donte xale bi bis bu ne ñu sang ko sayu musan mer mom sallalahu alayhi wa sallam amone ben ven bu dan genn ci jeewam mi ngi connecté wu ak ben bidew ci asaman ngir balul ki bëgg violer les lois divines mëste mer ci mbiru aduna yoon ak dëgg rek mo dan tax muy mer su leen nit ñi bëggona na sa xel sallallahu alayhi wa sallam était absorbé par la réflexion et la méditation amul won nopalu su waxan dafa fekkon wax dafa jot nopem mo opon bat bu ñaaw mësta genn ci gemiñu gën gi mindeef danul won gëddaté danul won janni waté dafa bëri won kersa su nit defan lu bax lu mu touti touti daf koy reyel yonen bi sallalahu alayhi wa sallam ku simple la won modesty bu reey modom mo nekkon ci mom humilité bi nekkon ci mom dafa eppon dayo mbok yi ba legi ñi ngi continuer di développer
sujet bi nga xamantene liñ ci xam lu neew la nak muy description wu ay jikko yonen bi alayhi salatu wassalam mais limu neew neew mo upp ay encyclopédie motax sa su ne ñi ngi jëm di ci waxtane liñ ci jotta melni lu ci xaw xam yann ñeel defal jamm rek ndax neex dekkal bi ne ci yonnati bi alayhi salatu wassalam foko gis mu yonne le muñ motax ma wax ne senna kérok président Macky Sall ci ci méridien muy ré di kaf prêter attention bu baax ci ñi gëna ñak solo ci jotay bobu mu togon yagul dara ñepp bekk ci attitude bobu té attitude bobu rek lañuy xaar ci mom suñu si lañu kay gëna bëggé trop de fermeté tue la fermeté rend paresseux encore té daf lay tej les vannes de la réflexion féconde maslaha dafa bax la concertation en général motax président biñu wara am en 2017 mën na donat mom a ak ay conditions su fekké né président bi décidé na changer doxalinam wala yit mo am kenen ku feul fenen tabbi ci langue politique bi dat len def ben voyas demay am ben nit bu xoromu bu may waxtanal mune xam nga lan moy ciatu president bi mané ko lan moy ciata mune ma amul capacité bama mondam jamono ji mané lan moy lolu mune ma terme bu ñu utiliser le legi kon nak xana ñun tam dañuy wax président outel moyen nga bama sa monde ndax jotna nak jotna dans la sympathie dans l'humilité dans la simplicité la nit di amé limu bëgg mais tej sa kanam wallahi mayul kenn dara nañu indi histoire bi histoireu aduna tambalé ba légui tous les envoyés de Dieu fo leen mësa gis jamm moy fen sen kanam sa ñu timé ni liñu yëkëte moy yone ko ré pour dalal ko pour mu mëna ibé ko ci kanama ki ñu wara am ñun fi en 2017 dafa wara nek ko jeune mu nek ko alerte ak ko dynamique do traiter détail dafa wara nek di déglu ñëpp sans exclusion war na tam fexé ba régi djégé kanam gi bañ ko di quitter mukk ba nopi mu ferme aussi dans ses décisions dafa wara am le flair des affaires ak ben rapidité exécuter len dafa wara di déglu jamono di dégg jamono ba paré di traiter jamono dafa wara di gérer ay méram waru ko afficher muko en public té su koy afficher en privé na nek lu rare encore wala mu xol ci ñan ci ñu wolu la wara afficher colère bobu balé nak dafa wara nek métier xam li xew lepp da wara nek jikom di gérer lepp ak diplomatie soxnam nak da wara sori leppam tok ci kër ga yor foyer bi japp ñamuram mais pas li xew jamono ji ki ñu wara jité dafa war di jëlalé dafa war di jéggalé ba fay dafa wara xam bacca soxnam batay dafa wara japp ñamburam ay mbokam continuer sen dundu nawon avant seni sœur di nek première dame waji nek président dafa wara incarner pleinement la nation té incarner la nation
moy baña duggu ci ay division. Il doit parfaitement maîtriser les nouvelles technologies. Ga aussi ay mel yi ngi yonne di tontu. Ga aussi ay tweetam meuna surfer ci Google. Du nax bopam am jallu bir nak di wax ak ñepp way di décider seul tek fele ay intérêt bopam ak ci meram dafa wara am idée yu ñaw ci domaine militaire santé éducation ak social joko ak opposition ci ay question yu wara jëme nation bi kanam baña méré kenn donte dina dégg yeen say yu koy metti mais nay togal ñakay wax lool moy grandeur mbokk yi nawet bi tambali suñu rew yalla ko yalla barkel ci daraje gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam taw bi nak di am ni ben doomu adama waru ci def ben propagande ndax yalla rek mo décider taw mu taw propagande bi di wa tax mu taw wala di taxu ñu tek ko feulé ndax suñu borom rek momom tawam li taw sa yu ko nexé ñepp ñi ñaan amna ño xamanteni ñom la yalla gëna russ so len xolé ño gëna oyof mbubu ci réew mi kenn faalé wu len kenn topato wu len ñom tamit ñi ngi neubatu ci fofu ñu leen duggal ñom lañuy sante ñom lañuy saga ñom lañuy xass su dajé bu yiw amé ñom ñoy ranger chaise yi ñoy balé ñoy monter solo yi su waxtaan privé joté ñu ne ci biti té ñom la yalla gëna russ ke ñi nekk ci biir motax ñu wara dal taxaw suñu place ñaan kat suñu ñaan profil ba lañu def suñu yalla may nañu continuer def profil ba parce que ñaan kat dong lañu may kat bi kenn la moy ki tuddu al wahhab di ce merveilleux donateur aux infinis dons al haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقد عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله محمد رسول الله.